la seen number one di Bawal waaw. jërë ngeen jëf yéen mbokk ñi seetaan tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy Kër Sayar lan moo ñu fi andi nag ñu jëmal combat bu mag suba nag combat bi nag yaakaar naa ñëw na bu pare waaye nag Faye production borom Mboyene moom bu tëggee day neex kon laataa loolu rek dañuy dugal promoteur bi rek mu ñëw rek ñu laaj ko nan la taxawaayu bés bi Faye mën ngaa ñëw. siyaar bu baax Omar di nuyu ñu fi teew yëpp di leen ñaanal li jëm kanam macha allah rafetlu nañ ko trop te kontaan nañ si yéen bu baax a baax waa gisoo ñun moom yéen lañ fi nekkal te lam moom bu ñu amee liñ bokk fu ñuy dëgg lam dinañ ko fi dëgg Bawol incha allah ndax moom rek lañ bokk te comme li nga wax sànq rek amour bi nekk mais bilaahi liñ si daj daanaka jaru ko ndax boo yu bëri nii bokk woon si programme mais ñu bëri dañ ma woo ma ne am problème man garaaw mën naa leen fay sama xaalis dugal leen pour ngeen bëre man loolu rek moo ma si neex bëgg-bëgg bi di leen ñaanal yéen ñëpp nag di woote nag fair play. waaw foofu lañ bëgg a ñëw parce que gis nañ combat yi ni mu taxawee ñu gis lamb léegi vraiment nga jël ay xele ku ne xam na ne lamb moyenne moo koy tëgg léegi nga jël ay xëyu ndaw bay sa liggéey fu ne nga dem fa di yéeg di wàcc ba tey nga boole leen tey ñu ñëw fii nga xamante ne mooy ñu def dernier festi bi nan nga fas yéene ñëw suba ak mbër mu ñëw ak ñi nga nar a àndal. waa gisoo di ñaan ñëpp rek ku si ñëw daal fair play waaw mbër bu si ne nga wax say supporter ndax jàmm rek lañ woote te jàmm mooy lépp ndax combat bés bu rëy la tamit te yàgg nañ koy waaj depuis 4 mois ñuy taxawal combat yi ndax tournoi bi mu ngi war a diggante ordinateur bu ngoy ku ne xam na ko ak bébé Diouf bu njaakaat ak hôtel Dior bu mbaxaan ak kii nu mu tuddati Boy Diouf bébé Sita waa bébé Sita bu guureen kon loolu bés bu rëy la après spécial mu war a diggante ñaar bu ndaw ak caatu yaraax bu mbaje muy bés bu rëy ñu financé xaalis bu bëri nag ngir bëggal leen ngir bëgg lam jëm ci kanam ndax dëkk yi nag dëkk bu mag la te Bawol wax dëgg fa yàlla jàpp nañ ne fu ñuy dëgg lam war nañ ko faa dégg tol dañoo pare pour loolu. lan nga wax jeunesse yi war a génn suba jàppale la. waaw bu ko defee ku si nekk daal boo ñëwee am li la yëkkati waa xam ne jàmm rek lañ wot te dañu fay nekk pour jàppale leen kon bu leen yàqal seen bopp ku si nekk booy ñëw mbir mi nga wax say supporter waaw bu ñëwee ànd ak dal ñu def ko surprise ñu nag fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa teg nañ ko si yoon lam ji nag léegi dafa changé mbir bu si nekk boo ko mënee 5 heures na la fa fekk 17 heures ndax essayé lamb guddi bi gars yi dañ ko arrêté 20 heures la yem kon bu ko defee ku ne boo mënee teel a teew ñu def ko incha allahu rabbi lépp dina mot lépp day neex ñun nag chaque jour rek li ñu war ñu ngi si lépp fu ñu jaar dinañ fa jaar mais bu ko defee yéen tamit ngeen dimbale si bu baax a baax a baax ku si nekk boo ñëwee daal ñu def ko fair play ndax ñun ñëpp benn lañ diggante Mboyene ak Kese ak yeneen dëkk yëpp benn lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay buñ nekkee Dakar ñëpp benn lañ mënoo xamee kan kon buñ ñëwee promoteur mënta dem saa mbër mënta dem saa promoteur kon yéen ñu mën a jàppale ñun promoteurs yi ñun tamit ñu jàppale leen mais bu ngeen yàqee beneen yoon ngeen yàqaat yëpp promoteur bi day découragé te boo tegatee bés sax kenn du ci sawar waaw bu ko defee ñu xamee ko noonu suba incha allah ñun ñëpp ñu taxaw ku ñu ticket yi ñaata la. ticket yi 1000 entrée 1000 francs rek la. tooñoo kenn de. waaw supporter 1000 francs la bu dee. VIP 1500. ah tooñoo kenn de lamb ak ni métti. waaw noonu la demee ndax tournoi bi nag lan leen tegal ak 50000 kon jar na ko. nag lan leen tegal ak 50000 francs ku jël tournoi bi di nga am nag ak drapeau ku daanu final di nga am 50000 noonu la fa demee ak leneen li si biir waaw bu jàllee tamit ñu ngi waajalaat tabaski lu rëy mais loolu kot la incha allahu rabi. waaw loolu dañ ci def kot loolu bu lam ji jàllee suba dañuy def émission. bu neexee yàlla incha allah ñun ak yéen ba arène nationale ñun la Faye production doole yemul te ndey du ñu benn. macha allah. suba la ci fair play kon 3 heures la lamb ji démarré kon ku yéex rek doo xëj parce que yaakaar naa waa Ngoy ku ne xam na bébé ordi moom mooy borom Ngoy bu déparé convent moo koy topp bébé Diouf ku ne xam na ne njaakaan nañ koy préparé gurgureen toppin ma ñëw Kese Yar moom kenn waxatul moom ñoom moom pare nañ moom waaye cay Mamadou waaw Mamadou nag wi de buñ doon ko daanu am moom man dinaa ñëw moom kon bu ko defee nag DJ da nga ma yóbbul booy bawol DJ da nga ma yóbbul booy bawol defal leen géew bi jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu kan laay njëkkee ñooy xool mbër ñu bàyyi la nga nuyu mbokk lay seetaan ay nu waa jël micro bi ay nuyu waa Ndogo Dem bàyyiwuma kenn di woo sama mag Sambala numéro 2 maa lay woo si lamb bi a ñoom alaaj ak sama grand frère yi ma topp ngir kii
kii moo wax ne bu bés bu taxawee billahi wa taala ma def ko neew maa la wax loo bu subaa taxawal parce que alxuraan kari boo taxawalee nga xam ne lépp dëgg la. booy ma ñëw booy xoolal caméra yi booy ndànk rek booy sa waay njool nga am de. lijjantewu ma ko. waaw nuyul ñi lay seetaan. maa ngi nuyu ñëpp. di bëggee ñëpp. waaye kii bu suur ba dama koy jàpp dama koy daan. booy xanaa da ngaa ñàng instant yi nii. ah nan nga ñëw suba. suba damay ñëw dama koy daan bu soobee yàlla. xool nga sa waay. lijjantewu ma ko. waaw nu mu toll baax na. njool la de. nu mu toll baax na. te dégg naa gox koy topp. nu mu toll baax na. nu mu toll baax na nga wax de. nu mu toll baax na. waaw. mbër dégg nga sa waay. bu suur ba taxawal bu subaa incha allah yow taxawal. wallahi boo taxawalee ma def la jigéen. parce que rasulullaay. mais booy bi ñàng na de. kii daanak mbër kii fa la tooj kii kenn xamu ko. ah da nga jël ko du mbër da nga jël ko. kii man ay grand frère lam laa soxla waaye nekkul. grâce fa sam bat. rasulullaay. bu suur ba taxawal dëggal sa bopp. li may ñaana moom mu ñëw. bu mu daw. bu subaa non day ñëw de. booy da nga xalaata daw. xalaata daw. waaw du ma dawal góor mosuma dawal góor. ah moom dina day xalaat doo ñëw. waaw baax na ba booba. dina xam maa moom kana du ñëw. mais dégg nga li muy wax. kii lu mu wax day sóob. waaw bu boobaa dina xam kan la ñuy def jigéen. waaw boobaa dina xam kan la ñuy def jigéen. nan nga woon ñëw suba parce que ku ne xam na ne lamb ji vraiment lamb ju nar a neex lay doon ak booy mën a bëree ñoo fay daje lan la ñuy xaar si yow. waaw. booy nu mu demee nii gars waxal boog. baax ñii dañoo baax di wax. ñii xamul seen yoon newul si lii. maa kii la. kon jërëjëf dañ leen di bàyyi ñu woote comme temps bi dafa xat te suba la dañ leen di bàyyi nga woote bàyyi ñu woo nga woote ñi nga xam ne ñoo war a jàppale si combat bi. maa ngi woo Zambala numéro 2 sama mag ak ñoom Alaaji sama grand frère yi ma topp yëpp ak ñoom Deekom ak ñoom Mara ak Baye Moussa ay Ibrahima ñoo ñëpp maa leen di woo ci combat bi. kii bu subaa bu taxawee. yéen ñaar kuy ëpp supporter. kan kii kan moo ko xam kii andu ñaari nit la àndal. lu ngeen teg yéen ñaar lu ngeen teg. ku ëpp lay supporter. kii de ñaari supporter la fi andi. déedéet waay booy. ñaari supporter la fi andi. non lam ji nag suba la de. kan lam ji signature bi daa guddee de. bu suba ko ëpp lii. jërëjëf booy bi nee naa mooy supporter. aw may supporter. baax na. léegi ñu bàyyi la nga woote. maa ngi woo ñëpp di bëggee ñëpp képp ku fi taxaw mbooloo mi yëpp maa leen woo di leen bëggee di bëggee Xaadim Gueye Abdou kii Assouré As Ndong ñoo ñëpp maa leen woo di leen bëggee di leen woo si combat bi. lan ngay wax promoteur bi. maa ngi koy sant di ko gërëm waaw. looy xaar suba ci fair play lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy topp sa ginnaaw. ndam let waaw incha allah. ci fair play waaw. jërëjëf kon mu ngi noonu kon mën nga dem toog. kon acco mu ngi noonu combat bii moo nar a dàq si combat yi. ana Reug Reug ana Reug Reug. ana Reug Reug. tat. bari nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi lay seetaan. waaw. maa ngi ziare gars yi quoi. waaw waaye kii duma moromam kii 2-0 laa koy def barke sëñ Fallou Mbacke. da nga koo mës a daan. kii bu dugalee loxoom ba aram lay ja kii maa ko mën. da nga koo mës a daan. kii nii daan naa ko fii yàggul dara waaw. bàyyi ma ñëw. maa ngi siyaare gars yi ma àndal di leen bége dégg naa waa ji li mu wax nee na daan na ma ñaari yoon. waaw. daan na ma benn yoon sax la wax. waaw damaa doon mbër bu ndaw. waaw. bi ma daanee fee problème arbitre la woon. waaw. bëgguma xuloo. waaw. ndax mbër bu ndaw laa bëgguma yàq sama avenir. waaw. barke Serigne Touba Mbacke maa kii du combat. mais loolu da nga ko ma ñëw léegi yow loolu noonu da nga koo mer wala. non jël bi ma daanoon. waaw. problème arbitre la woon. waaw. lu ma naqari sama xol la. waaw jox si looy andi suba. suba. waaw. bu taxawee. waaw. bu fekkee jàmm rek a am. barke Serigne Touba Mbacke 3 minutes wala du ma 3 minutes 3 secondes ma daan ko. dëgg la sa waay nee na 3 secondes 3 minutes la may nee na du ma sax 3 minutes. xamul sama combat kii mënul xam sama combat. non. mais booy mbër nga am de. barke sëñ Fallou Mbacke maa ko man. billahi wallahi taala kii du ma moromam. ku dàq bëre. kii maa ko man. ku dàq bëre. maa ko jàngal bëre quoi waaw.
lan la ñuy xaar ci combat bi. déggu ma kii nii na bëre. na fekk sama bëre quoi na ma fekk sama bëre moom. waaw na ma fekk sama bëre quoi waaw loolu nag laa koy ñaan. kan moo ëpp supporter. kii maa ko ëpp supporter. kii du dërëm. kii du 100 francs. mbër. sa waay ne la moo la ëpp supporter moo la dàq bëre loolu loo koy tontu. loolu mu wax ay wax la rek. waane kii xam na ne maa moom du combat. sama diggante ak yàlla. barke Serigne Touba Mbacke Mboyene gépp ma topp lii lépp Mboyene la dëkk. dëgg la. waa Kër Seer gii muy wax a wax sax am na ñu ma ci topp. barke Serigne Touba. mais lan nga nar a andi suba. ma ne lan nga nar a andi suba. suba barke Serigne Touba Mbacke bu jàmm rek di am. wallahi laasim bu taawee dëggal boppam ma koy daan. sama diggante ak yàlla. dëgg la. wallahi laasim. aja kon mbër kon xam naa suba ñëw na ba pare dañuy bàyyi rek. kii maçon la mënu maa daan. kii maçon la mënu maa daane. mais maçon day dëgër maçon mënu maa daane. maçon day dëgër damay toll si mu ba ngoon jot waaye kii mënu maa. waaw ñu bàyyi la nga woote comme temps bi xam na ñu bàyyi la nga woote. ah kay mënu maa daane quoi. waaw ñu bàyyi la nga woote. waaw maa ngi woo ñëpp nag moom. maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn quoi. parce que boo doom mii lu ma dugg moo ma ci dugal quoi. ak Fallou ak ñoom Mbaye Thiam Khadim ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn daal. waaw ñu xam ne lii daal moom mbër lan yor quoi. du tapet lan nga wax promoteur bi. promoteur maa ngi koy siyaare li mu def nii rafet na trop quoi waaye man andiwuma xuloo andiwuma xeex mais dama ko bëgg a daan ñibbi si quoi ñëw toogaat fii. mbër ñu bàyyi la nga woote. maa ngi woo waa Mboyene gëpp bàyyiwuma Mboyene bàyyiwuma Faqaan Jom Góor bàyyiwuma kenn gars yi topp sama ginnaaw ñi ñëpp fii boo Njaakaan ñëpp a ngi topp sama kaw maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. lan nga wax promoteur bi. promoteur bi maa ngi koy sant di ko gërëm ndax lii mu def nii mooy may Mboyene pour mu dem kanam ñu ngi koy sant di ko bégee bu baax. macha allah jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu ah mën ngeen a dem mën ngeen a joxante leen loxo. julli ci yonent bi di sant suma ñaari waajur. di sant mboolem waa Kër Sayer yëpp ñu may jàppale. di sant waa Mboyene bu baax a baax. man foofu sama cosaan la. bilaay ñoom dañ may jàppale mais est-ce que xam nga ki nga am. non ki ma am dama koy fàtte sax léeg-léeg mais en tout cas leen laa am lu may wax. moom moo waroon Dakar wi tararari naan ñaa la soxla. am na ñaa wala noonu la demee. na samp tànk yi rek. gëm boppam wala. mais looy xaar suba parce que tey gis naa ne ñaa bu ndaw war na am place tournoi bi war a daw suba te parce que ñaa bu ndaw war na faa mën a am place te suba la koy wone. barki Serigne Touba bi ma jëlee combat bi. Diop du ma bàyyi ma fenn daf ma wax ne ñaa ma ne ko mu ne ma kii bu ko jël. ma ne ko combat bi maa ko jëlee sama bopp parce que damay won gars yi benn instant nii ñu xam ne fi ma ëpp demande du kii. billahi wala wa taala te waa Kër Seye suba lañ may nangul Sénégal laay wax suba lañ may nangul. mais lan lañ waaw ma ñëw lan lañ mën a xaar ci public bi parce que ku ne gis na ñaa bu njaw bu jógee gox moo koy topp lan lañ mën a xaar suba ci mbooloo parce que yaakaar naa ne mbër yi fa nar a daje ku si mel ni bébé ordi ku si mel ni Boy Diouf ay boromi mbooloo lan lañ mën a xaar ñaa bu ndaw suba ak waa Kër Sayer. waaw ñaa moom defe naa ne dama koy wax man dama naan Sénégal la may topp du ma ne Kër Sayer sax parce que li tax mooy wër na Sëñ Tuubaa démb ba tey sama téléphone fayul waa Toubé waa Mboyene ñëpp ay mooy loolu. bilaa bu ma jógee Sénégal yëpp ay jóg. mais noonu la demee lan nga wax man li may ñaan rek mooy képp ku ciy bëre rek na nga teel a dugg si ndax Kër Sayer bu ñu duggee moom doo am place de. noonu la demee nag. lan ngay wax promoteur bi. waa di ko sant bu baax rek di ko gërëm comme ni ma koy waxee toujours moom borom baax la. di wax mbëri ciy bëre yëpp nuñ ko mën a jàppale nañ ko jàppalee parce que xamaa la de billaa amu ci dara mais ñun ñii rek lay jàppale te dafa bëgg affaire bi. dañuy déggante man ak moom mais borom baax la mbëri xoolal mbëri bool rek a ko ñor barki alxuraan mais ca kaw ci kanam rek incha allah. ñu bàyyi la nga woote. waa di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp. comme sama adversaire ñëwul mënu ma ci wax lu bëri mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa comme ni ma ko waxee waa Mboyene waa Toubé waa Gourgourène Kër Sayer ñëpp maa ngi leen di bëggee. suñ grand assise maa ngi koy sant bu baax a baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax a baax jàpp na ci blog yi bu baax. ñu ngi koy sant bu baax. waaw noonu la demee këlën bisin ñoom Sall gaa yëpp maa leen di bëggee barki alxuraan maa ngi jërëjëf kon mbër mu si daan rek dañ la éviter fii nii ci plateau bi affaire yi foofu lay yaatoo. may ñaan supporters yi ci sama ñaari rak yi bëre laa koy njëkkee Ino ak rëg-rëg yéen ñëpp samay rak ngeen maa leen ñaan bu ngeen dajee ngeen bëre ci jàmm mu jeex ci jàmm ngeen àndaat n'est-ce pas parce que lu mu mën di xewit Mboyene Kër Sayer la
bu ngeen bëriwul man bu ma benn saa bu ma ñëwee ngeen di xam ne Mboyene Kër Saer la man bu ma duggee waa Mboyene dañ may topp kon Mboyene Kër Saer la am leen fair play samay supporters comme noonu ñëw ci jàmm dem ci jàmm bu kenn coow déglu rek toogal leen rek xoolal ambiance sa waay ñëw ma tër ko ñibbi barke alxuraan